Pape Demba Ndiaye bu daaray Kocc kii nag mën nañu wax ne tey théâtre sénégalais bu accès ba fii loxoom génn ci maanaam participé na lu bëri bëri génération tay bii nag war nañ koo xam bu baax a baax. dal leen ak jàmm. pour fàttali leen nag moom nag moo joué woon Ibra Italie. ndax mooy bunt bi. kii de sama xarit bi nekk Italie moo ma yónnee mandat 100 000. aar yeeg liir yeeg wóot dërt indiwuma fi woon. kii ñàkkul ful la. mbaa nga ñàkk fayda yow. kii defe ne moos dina ma jël ma doom di kamee ndóol ba mel ni ñoom te gis ka mën a jóge Italie ñëw jël ma doom yóbbu Italie. li ma la waxoon rek teeru la ni ñuy teeroo buur teral la ni ñuy teralee buur amul problème. Pape Demba Ndiaye nag ku ko xamul xanaa génération bu bees bi waaye ancien yëpp xam nañ ko ak li mu def ci théâtre laa bëgg tey expliquer leen ko. mën nañu wax ne que nag moom élément daaray Kocc la ginnaaw bi ko nijaayam Cheikh Tidiane Diop jàngale ba pare lii nga xam ne nag moom mooy wàllum théâtre mi ngi commencé théâtre nag à l'âge de 8 ans ci la commencé dugg fi nga xam mooy daaray Kocc mu def ci théâtre li nga xam ne ni nag kenn dootu ko dindi fii nii ci wàllum Sénégal waaw bëri na moom nag bu njëkk moo nekkoon acteur bi nga xam ne nii ñëpp ko bëggoon dafa yaru woon jantaloon waaye teg ci nag mën a jouer ba pare nag nekkoon scénariste doon bind nekk acteur moom mii di Pape Demba Ndiaye nag tey moom la leen indil pour waxtaane li nga xam moom mooy carrière am. moom nag bi mu nekkee ci daaray Kocc def na fa lu bëri waxtaane fa lu bëri bind na fa tamit ay série yu bëree bëri waaw su ma leen ko waxee sax xam naa da ngeen wax kon kii moo bind série yii nii moom nag li gën a siiw si ay série am bokk na ci Ibra Italie ndax fa la ko ñu bëri xamee woon ndax jamono jooju ci la ko Ndeye Khady waroon. dal na ma ci Ibra Italien tout de suite après beaucoup de moodu dañ may woo téléphone di ma saaga pourtant ay nit ak may woo di ma félicité bay jooy mais am ñu may woo di ma saaga ma comprendre parce que ñi ma woowoon di ma saaga xam naa dama leen a feeñal yaa ngi gëmloo waa fii loo xam ne amul ba pare ñaar soo ñëwee da ngay nax population bi da ngay gis mu ñëw dal ci benn koñ xool fa booy bi gën a rafet ci koñ bi fekk sax yow yaa doon génn ak booy bi day ngeen ay 4 ans say dërëm yu bari dugg nañ fi. moom nag bind na fi ay série yu bari ginnaaw bi nga xam ne jaayam Cheikh Tidiane Diop génn na àdduna li ci mel ni Modou Refoulé. du ma leen nëbb de amoon naa déception trop ndax foogoon naa ne bu fekkee dañ ma refoulé Italie si yéen laay am consolation yéen a may comprendre ndax lii ma nëbb ñoo ne dañ ma refoulé amaan na mënoon a nekk dëgg ndax am na samay moroom yu ñu refoulé te gënuma leen foogoon naa nag yéen a may gën a jàppale ndax yéen a ma jege mais wax dëgg yàlla seen comportement bi décevoir ba du man lépp ay gaaf. ay waay ana sama rakk ji waay. tante sama yaay gaañu na. gaañu. allahu akbar. mat na léegi juróom-ñaari at. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. moo tax sa yaay gaañu ba léegi wax loolu ñëw wax su ko. kon kii man maa ngi fiy soog a xam tey te sama yaay ba muy dund wax ma ne woon dafa am loo ko jiiñoo. te muy dëggit ma jiiñoon ko lu metti lu tiis waaye li ma ko jiiñoon dara amu ci ba ma koy xam nag. lii ñuy wax Laye Sangaré bi nga xam ne nii ay jamonoom marqué woon na bu baax a baax mu nekkoon benn théâtre bi nga xam ne nii ñu bëri la jooyloo woon. sama doom laay seet. nga ni. sama doom laay seet. doom doom nga wax de man pour man laay amul yaay ba mu tolloo ci ay jafe-jafe nekk ci situation defe naa yaay moo waroon jël loxoom defal doomam mais laay gisu ko buteelu sàngara moo ko doon defal man pour man koo koy yaay ma man amul yaay xale bi ci mbedd mi lañ ko faaye. excusez-moi yow yaa fekk sëy boo xamante ne bàyyi nanguwul yaay nanguwul yow waru ci woon a dugg. soxna si dinaa la xamal ñaar gis nga sa doom aimé ko tongal ci man te li muy laaj man dong maa ko mën a jox
keneen mënu ko jox maa ko yóbbu Baxdaad di ko indi Jérusalem kenn mënu si dara daf ma bëgg ko mais yow doo nit yow est-ce que mës nga toog benn jour nga xalaat lan moo tax Pape Laye nangul sëy bi ndax nee na caga la dama daan def ba mu baax looloo tax mu bañ. jamono ji nag acteur ak actrice yi ngeen di gis yu bëri daaray Kocc la ñu bokkoon ku ci mel ne Mandione Laye ak kii nga xam ne aussi moom moo nekk série bi nga xam mooy série Babel nekk yaay Fat Bintou moom fa la nekkoon Ndey Mour bëri na su may lim du ma fi jógee ñu bëri instant bi daaray Kocc la ñu nekkoon mais nag ñu bëri gis mu yàgg formé ay nit ñu bëri mu yàgg dimbale ay nit ñu bëri ci wàllum théâtre maanaam moom bu njëkk bu daa théâtre ci thème la daa wax mu nekkoon ay thèmes yi nga xam ne noonu jëriñ société sénégalaise bi maanaam à chaque fois buñ daa ñëw di bind rek dañ daa laal ñu bëri di touché ñu bëri waaye jamono jooju nag théâtre dafa métti woon lool ci ñoom parce que boo xoolee jamono jooju réseaux sociaux yi bëriwutoon ba pare yenn moyens yi amutoon waaye ñoom dañ doon débrouillé wu di def li nga xam ne nag mooy ay production yu am qualité ñi nga xam ne ku daa seetaan rek dañ daa jooy bu njëkk boo daa seetaan série dañ daa jooy mais nekk dañ ko daa dund parce que émission bi la doon jox bi la grâce nag ak kii nga xam ne nag moom mooy Pape Demba Ndiaye moom ki ko jàngal nag moom mooy Cheikh Tidiane Diop nag monument la ci wàllum théâtre xam nga Olof Njaay day wax ni bu leen gërëm ki xam ba taal bi ñu tax ñu toog maanaam tey ji bu demee ba affaire tollu fii rek ñoom la ñoo liggéey lii lépp ñoo indi lii lépp maanaam tey ñoo magnifier travail ba théâtre agsi fii tey mu agsi ndax bu amul du ma sa am 10 kon tey ji sama gars yi Pape Demba Ndiaye dañ ko war di sargal remercier ko jot na xale yi nga xam dañoo xew nekk jamono jii nii xam ko di leen sargal di leen nemmeeku di leen teg ci kanam li nga xam ne mooy production yi. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yeen artiste ak yeen star ngeen bëgg ñu indi leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro. siwal sa business ak Authentique Pro yow miy jaay wala liggéey bu mu mën a doon nga bëgg mu siiw léegi jokkool ak Authentique Pro ba noppi monté ko defal la ci sa contact dugalal la ko ci seen page YouTube ak Authentique Pro daal dina yombal sa business.